Cheikh Alhaj Malick mi ñu jëm tay di netti ci lenn ci dundum gane adina dundum ci dara ak dundalem ci xam xam ak sunna bi sunu goor gi doon wax mom Cheikh Alhaj Abdul Aziz ni khalifa bi di ci def témoignage li wër yoyu man Cheikh Omarul Fouti jëkkoon na def témoignage bu ni demee te booba Cheikh Alhaj Malick ganeegul àddina ci Cheikh Alhaj Malick te booba Cheikh Alhaj Malick ganeegul àddina ndax Cheikh Omarul Fouti dafa nekkoon gaaya lu yàgg booba demagul Makka demagul Medina demagul ci tukkeem bi bay war a dugg ci tasawuf nekk na fa maam fa wadd yaayu Cheikh Alhaj Malick sonn ci moom lool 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 ndax dara du woon yittey soxna soosu lu dul gis borom xam-xam wala ndongo luy jàng mu fat ñaqam ak dooleem yépp jox la ngir sàkku barke ci yàlla. Maam fa wadd sonn ci Cheikh Omarul Fouti lool ba yàlla ak Cheikh Oumar Talif na fa sax benn téere ci jamanaam boobu mu nekkee gaaya boo xam ne mi ngi ko tuddee gaaya mi téere ba ci lasraar la ko defal doll bu mag la. Gannaaw bi mu fa jógee moom Cheikh Omarul Fouti nag dem Makka ak Medina ba jël yi muy jël ba doon li mu doon wëlbati ku dikk installé oore fonde ci Fouta ca la waa gaaya yëg ni sëriñ bi fi nekkoon kat mi ngi oore fonde ñu dajale seen addiya ni dañu bëgg bu ñëpp mënul demit am vol ñoo xam ne dañuy volontaire ñu yenu addiya ji yóbbu ko jox ko sëriñ boobu booba maam faa wadd ki ko jëkk a denc mi ngi tuddoon Babacar Niang
ci la am dom ji jigen ji ñu wax Fanta Niang mo jur Serigne Cheibatou Fall borom xam xam bi ngeen di dégg ca ca top gannaaw bi yalla wéddé digënté ba modi goor ga dafa faatu goor bu ñu wax Siri Matar Fall jël ko am ca benn dom bu goor ñu ko wax Abdou Boly Fall yalla wéddi digënté ba ñom ñaar ñepp ñuy dund maam fa wad nak ni jaayanté na ak yalla dotul mukk kenn ni ko ubal buntu bi da fay tok ci daara ji di leggeyal yalla ci ndongo yi amul dara ci ñaxam ak dolem dem ci daara yi ci ñox Cherno Malick Sow Cherno Malick Sow yaayam ak yaayu soxna fa wad ni ñoo bok ben bay dañu bokul ndey ndax yaayu fa wad mi ngi tuddu Boté Fay yaayu Cherno Malick mi ngi tuddu Maram Sina Fay ñom ñaar Abdou Faye len jur waye yaayu Mam Fa Wad ni mom Fatimatu Lansar moy yaayam yaayu Cherno Malick jañ la sante mi nga dekk gaayé ci mbokal ci kaw lolu biñu dajalé addiyé ji fu mu jëm ci Cheikh Omar Touti Mam Fa Wad mom mu rab ben sir nit ñi ni ñaar la way la tax ñu ni ñaar la dana dik ci kanam ni ñe volontaire yu dem juroom ben lañu alpha ma yoro mo ca gën di ndaw nak ku ñuy wax modi lo ku ñuy wax samba yali ñess ku ñuy wax babakar samb ku ñuy wax malamin sar ku ñuy wax yok musa dey ñi ñoo volontaire woon dem ci Cheikh Oumarou Fouti pour yobbu hadiya joj dañuy yeno hadiya ja di dem tubab ba ngi leen di wut waye nak guddii lañuy dox di nelaw ba ci ndax bañ mu gis leen ndax réclamé nañu leen ci kaw lolu biñu diké ba dëkk buñu wax ngir ba yeen di diis ci ñoom ñu wañi ko jënd ci lo suuf ci la ca dess jëm oré fondé biñu accé oré fondé bëkk ne bi ni leen du ngeen gis sëriñ bi tan neexalu leen no comme li adé bëkk ne ba tay yalla até ñu dindi ci hadiya ja diko neexal siru Mam Fa Wad boba and ca bu mu ca andé ñu tok muy alarba al khamis al juma ca yor yor Cheikh Oumarou Fouti jël bi mu génné lamu jëk wax modé ana alpha ma yoro ndax alpha mayoro ak fa wad ñoo bokk ndey ak bay ñoom ñaar dong nako bokk nak ndey ak bay bokk ñoo keneen ndey ak bay am nak ñu ñu bokkal bay waye ñu ñu bokkal ndey ana alpha mayoro mu ko mangi mu ko ana sama sœur ben sama jigen da joxoon wax la nit fo tax war na ta dem waye mu gannaaw ba jigen la mënu ma dem yegul na ci joxoon na sëriñ ba ni ko dama ñaanal barké jamu la waxoon ci sœur ba ana sœur ba Mam Alpha Seet addiye ji fekk ci serba mu ni ko taal ñaar rek am de bi ñuy jënd lool yi benn serba and ca ñegu lool yi te ya mom lool wa illa bëkk ne giñ doon neexal barki demb ci alarba ji serba and ca nonu Cheikh Omar ni ko jox ma sama sir alpha yok musa gey ni ma la wax dal di yekati siram jox Mam Alpha niko jox ko niko mu remplacer ko sir boba Cheikh Omar fab sir yok musa gey bobu ko alpha mayor jox tek ci gannaawam niko alpha jox ma sama sir Mam Alpha nak bour dem ci bekk ne ba fekk fa sir ba dal di koy jël diko tal ni ngi Cheikh Omar jox lolo tax ñu ni ñaari sir la dedet du ñaari sir li ko waral mu jog mom Cheikh Omar firi sœur bi dal ni fouta ni ko taal mu ni kuma sa joge penk wala sow wuti sëriñ ak foko mëna jëlé da wañi ku delu ci doomu borom sœur bi man Cheikh fa may yam ci tariqa bi ki mo fi tambalé ba ca doj mu gudd wolé may seen ca ndox ma muy doju ngor mu ni lepp da na jokalo don malan ngosu fa lil fatih lima ukhlaqa ci doomu borom sœur bi lay sabobu alpha mu ni ko taal mu ni ko kay ma may la wër de defal la lepp bo dañu sa jigen bobu nang ko garder dana am ben xalel bu tollu ci fanweri at
ci lay sant ma nga dëkk ca sowu ba dana laqar cee gànnaar ak fuuta dana fa jaar seen diggante mook sa jigéen bi yàlla dana ci atte say doom ju góor dana ca sosu doom jooju moomay wuutu ci lii ma nekk waaye nag dunu gise yow lay gisel yaa koy may wér di yaa koy defal lépp maam Alpha Dick na mu ñëwee waxul faa wàdd dara waxul kenn dara waaye toog na toog ba jamana baayu Seyd El Hadj Malick di maam Ousmane laqar cee ci daaray Cheikh Mahamba Baba radiallahu taala anhum di ñib yi romb gaaya daf ko romb fekk dox ma sama bàyyi nett bi te ci biir ka bàyyam fi la El Hadj Malick ganee àddina mu ganee fa àddina moog magam di ñu wax El Hadj Omar Wele ak teqale ko Wele teqale ko wu ñoog Seyd El Hadj Malick ba def ko ci bërëbam bu tedd bi mu ni tànk ya newi mu ni na fi jàdd noppalu ba tànk yi rees mu soog a dem ba mu jàddee kër Thierno Malick Sow mi maam Fa Wade di lëggéeyale taalibe yi foofa lañ ko yóbbu bañ ko fa yóbboo fekk Thierno Malick nga dem tool mu gis alluwey xale yi mbind ma dafa rafet lool te alquran ja nooy lool mu gis alluwey xale yi bu nekk mu fab rek ràtti ba mu fees rek teg Thierno Malick jóge tool dikk ni waaw ku bind mbind mu rafet nii ñu ni ko gan gële mu waxtaan ak moom ñuy ñaari doomi soxna am nañu wax ni maam Ousmane daf doon jàng ci Thierno Malick déedéet maam Ousmane booba dajal na lépp alimu kulli fannin la ku mu jàngalatul dootoo ko jàng ci fanweeri atam yàlla atte ñu waxtaan fekk maam Thierno Malick di Qadir maam Ousmane di Qadir ñu bokk seen tariqatul qadiriya maam Ousmane nag am na téere bu mu soxla woon ci seen tariqatul qadiriya mu yëg ni mi ngeeg Thierno Malick mu tàmbali di sotti téere ba nit ñi ni mulhatu l'érab la waaye booba maam Ousmane weesu na mulhatu l'érab maam Ousmane bi mu dikkee tàmbali téere boobu maanaa guddi gi mu fanaanee rek gaay ci daaray Thierno Malick maam Fa Wade ma fa yenduy lëggee bi mu ñibbee ci ngoon gi mu ni Alpha ma yoro Alpha mu ni ko gan gii nga fi indi démb dama gént sëy ak moom ba am ak moom doom ju góor te man sama xel mësul nekk ci sëy doom ju góor ju siiw Alpha ma yoro fàttaliku la ko Cheikh Omar waxoon mu ni ko du dara dal di koy réeral gannaaw ga nag mu woo maam Ousmane waxtaan ak moom waaw léegi nan waxtaan nag foo jóge mu ni ko gànnaar foo demoon dama jàngi woon foo dëkk jolof na nga sant si ñaata at nga am mu ni ko daañ ma taqdiir fanweeri nawet am nga soxna mu ni ko déedéet mu ni ko waaw buñ la fi mayee soxna nag diir bi nga fi am lu mu gàtt gàtt mu ni ko ah aw ma lu ma takke soxna te it xamu leen ma xaw ma leen mu ni ko xam nanu la ngir askan wi nga bokk doomi soxna lañu ñaareel bi jullit lañu ñetteel bi ay gor lañu bu dee loo def ci soxna ngay xalaat it danaa la fa féete ngir yàlla ñi juboo ci kàddu maam Alpha ma yoro dem génne juróom ñaar fukki andaare njaxnaat ñu koy wax kaaru dugub wàllu wàllu bi dana ko xam ñu dem ca jàkkaji woo Thierno Malick ñu def wëllëre wa maam Ousmane Tar dafa ñaari weer ak genn wàll téere ba àgg yoonam ñor mu ni ma ngay àggale yoonam ñibbi seen dëkk siin keroog ba mu tàggoo maam Alpha ma yoro gunge ko ba fer koro taqdiiran 800 mètres digganteem ak gaay mu ni ko waaw nan waxtaan bala ngaa dem Fa Wade ndax yëg nga ci yaramam tàngaay bu ci nekkul woon mu ni ko waaw mu ni ko bu dee ëmb nag mu ni ko bu dee ëmb bu juddoo di jigéen nañ ma ko tuddeel Mati Demba mais ma bokkal ndey ak bàyyi ca siin bu dee góor tuddeel ma ko Thierno Malick Sow mi ma dalon këram ba mu dëddee ci gàttal ndax waxtu wi xat na Alpha ma yoro dellu ca Cheikh Oumarul Fouti Cheikh Omar daf ko séer rek ni ko Wele jërëjëf la ma la dénkoon taxaw nga ca ba xale baa nga ne la may seen mu tëdd ca biiru yaayam góor la bu ganee àddina nga waxal nga tuddee ko fi mu la wax
waye nak na nga ca taxaw tem nak ndax service bi mokoy agale fe mo wara ak te cer yaqul al-abd al-faqir ila allah muhammad al-ghali abu talib al-tijani al-hakani anni ittakhadtu sayyid umar ibn sa'id al-futi habiban li fi al-darain ومن كان كذلك كان حبيبا لله ورسوله في الدارين داك كوي كومونسي نك ديكو بيندال اجازه با بور وان كو نيكو شيخ تان نالا بور اندك nga bok ci khalifa bi man lo ci dar mamit mu nek ci nek ci nek ci senegal gi yep jeli ci mom tariqa cheikh mu def fi limu fi def ba xey war sey joge kiko wara don ñewul ndax boba mawdo ko wara don ta mawdu bubu ganegul adina atam bi ko durdi mam ousmane fi ci fanweru atam la faatu ci xare ñu dor ko ban mu faatu waaw mom papa cheikh hadj malik way latam muy faatu la len wax ni damay de ma ngi dem damay de buma de nañ ma sul ci jakkaji ñu ko sa gannaaw ñu ñuy def nak mu ne wax sama gannaaw de bayina ci lima fi am bu de alal jeek yi nak na ko nit ñi seddo waye bayil len na ci samay téré taggu yi bayil len ko ñu ko pour lan ni fa sa yati malikun insha Allah ni len taggu yi amna borom mu ngi ñew wa dem mawdo ñew fastu deti malik gis nga fa ta yati malikum amna borom malik moy borom ku mom dara mais mu ñewati fa nak ci ci tambe mu tuddeti malik bolé ci ci alhaj malik mo donno khilafat à l'âge de 7 ans ba mu ñewé ci nijaayam pour dal jang karaw la ko alfahim ma yoref joxe khilafam ak ijaza tam lepp ni ko ya donu mak ni à l'âge de 7 ans shamsun wa shamsun aam shamsi gharbata wa batal wara litakatu fil adlam amalikan lisunnati al-gharra wal qurba wal dhu'afa wal aytam من للطريقة والمدارس والمنابر والمهارق بعد والأقلام أو من لحل المشكلات إذا ونت أفكار كل مدقق مفهام أنا حاج مالك ماما خم نغا خمني تيجي سنة يننتي بمملك نمين تكنين أنا مالك ماما خم nga xamni ku lott ba nga jaxle xam nga ko muni malik mama xam nga xamni mom la tariqa di sago mom la dara di sago muni soror yi taxaw fi yep di sabbal yalla di ko tuddu subak ngon ño fi portrait neena keeyit ye khalima yit xam nañu ko ndax ko xam xam nek mawdo jeli ne ko indil nit ñi mu ni motax ku dagati ci yow la waye mawdu ka ganti na ñepp waaw ñepp la gaganti waaw ndax la warona jariñ nit ñi ci diine jariñ len ci tariqa bi jangal len yonent bi jangal len cheikh lepp mawdu bind na ko waaw bindi na ci lu ne ci walu tariqa bo bëggee jang cheikh mun la demal ci ifhamul munkiril jahil lo bëgg xam ci walu wilaya cheikh di ko ci jang waaw bu bëgge jang nak yow mi nek ci fariqa bi no ci nek mun la demal ci fakihatul tullab no wara utiliser fariqam wax la ko waaw bu bëgge xam no wara jang nek talibé ak loy def ba do ñak sax talibé mu yabal la ci qantaratul murid waaw nga bëgg jang yonenti bek histoire mu yabal la ci silatul zahab waaw nga bëgg jang le droit islamique lepp lu dem ci shariaatul muhammadiyya lu la ci bëgg leer mun la dem ci kifayatul raghibin waaw nga bëgg
yar sa bakkan ba li nitu yàlla yi nekk nga nekk ko mu yóbbu la ci zajarul ulum. Waaw lu ne Maodo bindi na ci ba ci médecine Maodo bindi na ci waaw ak tab feebar yu bari ci ay pestak la ko la koy indeek la koy saasalaak waaw lu ca ne façon feebar yu baree baree bari waaw indi na ko ci waaw lépp domaine bu ne wàllu aruf waaw te aruf nam ko taalifé moo gën doy waar ndax dafa nekk ci daara ji benn élève ñëw ni ko duma bëgg jàng aruf mooy branche bi ñuy jàngee way Maodo ni ko pourtant maa ngi talif di way di way masuma jàng aruf te fii balaa kenn mën a way jàng ko ba noonu moom talif na ba noppi am ku ko bëgg jàng mu ni ko pourtant di way naa ba satal way jànguma aruf xanaa nga may na fi yeg àllar ba ma jàng nit ka dem àllar ba dellu si nekk ba mu ci doom talif la ko bëgg a jàngal waaw diggante une semaine mu def te aruf ba talif ci moom téere ba pa moom la ko jàngal waaw bindi ci ilmul falak affaire astronomie xam loo ne Maodo moo gën a astronome yi nekk fii ak ñëpp moo leen gën a kale xam-xam bi mu ci génne ci la ñoom Seydou Aliou Ngueye basé ba def calendrier boo xam ne bu jullit ñëpp nangu woon tey jii divergence yi am ci fet fet yi ñu am duñ ko am te ci moom lañ ko jàng waaw yëpp mu jàngal leen waaw galaxie corps céleste yëpp ak planète yeeg étoile yeeg bu ci nekk ak weer wi ci boppam ak façon doxinam ak jant bi affaire horoscope yi yëpp Maodo bind na ci waaw lu ci ne bind na ci waaw di ko tënk ca waxinam ba yuu nay ruubi waaw yuu nay ruubi bula atiidal wusuud zaya layaliyeg walxartaka zaalax biya fabra irax quutun xuutul yabun qaddim yahi rabiyaw axar maa xusuumin fii ka hi lii boo ko doon laaj lu maitrisar laa wax du la wax lu mu doon xamuñu parce que foog nga def mathématique pour dem déchiffré ko génn résultat yi pour xam lan la waaw su ñoom ñëpp ay laboratoire ak lu nekk la ñu amoon waaw yii nit ñiy tëju di ko wax ci ay tur yàlla nañ ma wóol jinne sàngam ak xuddaam sàngam ñoom kay yi nañoo toog di ko wer de ci seen biir laboratoire la ñu composé ay tuuraay tuuraay bu ci ne xam nañu ban département laa aju ku ñu fa soxla rek bu ñu ko tàllee nga ñëw waaw yooyu moo am solo yi ci des rek mu def ko nag pour njaboot gi rek bàyyi bind say fiyu bàyyi bind xuruufu salaatil fatihi bàyyi bind rufaat bàyyi fii yëpp ay tawassulat ak tay siir bi nga xam ni tey moom la fi bàyyi ñu war a gunge ndaw ñi waaw lu ca nekk nag am na jamono bu ñu ko soxlaa ñoom bu jotee ñoo koy déclenché seen bopp moo tax ñiy wër di wax ci rajo yeeg tay siir tay siir xamuñu lu xew nit bu la gën a dégg boppam bàyyi ko boppam waaw ba ñu xam ca baat yooyu lu kenn xam am na ca mag bu xam ca baat ya lu mu yenoo nubu wa ñeenti yonent te fii la dëkk Cheikh Alhaj Malick Sy yàlla wan na ko ca baat ya lu tax mu doon nugu wa ñeenti yonent am na ci diplomatie lu mu géré diversité yi moo tax mu nekk Souleymane Amri am na ci stratégie lu muy rawale ku ko yaakaar te du provoqué moo tax mu nekk Moussa William bi Najdati am na sagesse bu tax lu dul li ko yàlla jox leneen lu taxaw ci kanamam doo am légitimité te du tere mu bàyyi la
watax mu nek khalili yadini amna rigueur baliko fi bayyi ken manuko fexé ba mu tal lenen ludul liko fi bayyi lolo tax mu nek sunniyal li muhammad konnakul ku farto ci marché ba eta gessa bop ilahi faj'al ahlana اهل غربه واهل اتباع سنه في التراحم مودواكنا نينتي يوننت كو جيل سين نوبو فخه ريسور لا نيو ريسورون سي بي جامونو لاغا داج واخوكو وا نوناي تخ دي گنون ييمه سي ني ملني مودو وبي سي دي سيدنا aliyun day wax fi madarisuhu fil ilm khayru madarisin gis nga boko defini firi wolof rek di nga xexlo nit jeki jeki rek ni mawdo dara mo gën dara yep boko waxe rek bu nit xexé ya ko togn doko firé nonu madarisuhu fil ilmi khayru madaris daram yi ci xam xam mo gën daara yi dédé doko firé non madarisu ay méthodam fil ilmi madarisuhu ay méthodam fil ilmi ci fexé ba jox la xam xam min wara'i judu mawdo dina la jangal tudula gis ndax méthode kon nek ki am méthode bu muy jangalé ku mu gisul ta kamu jangal raw génération man nga ni khayru madaris dara bu ko gëna amul jeexna kon duñu ak dara ji ci personnage yu mawdo mais ci résultat ku man na def ni rek na tom fexé bay yar ñoo gisul dangal ñoo gisul ñu raw sen génération ku ko def man nañ ni sa dara mo fi raw ni rek na tom mu melni mawdo li dan jaaxal ñu bari ak ñiko donno mom mawdo am nañu ko donno mu di ci seen benn cour ñenti catégorie intellectuelle dina ci am satisfaction te ci benn cour bi lay dox homme de lettres bu mawdo waxe texte ñu daan ndax façon bi muy livrer texte am dina bari ko am diplôme texte bi def lay daanel bu di ñi nga xamné ay fuqaha lañu té moy juriste ñomit bu ñu féké dara mawdo def len di daanel ndax ni muy décortiquer usulul hukm waye daf ko donné ci patron te moy cheikh ndax mo indi jawahirul maani motax mu nek ustadul asatib wa ken xamul sen ken bil da ngay xol ci façon bobu mudon ta'wilé wahinu junayd junayd corde fa jot am talibé yuy jangi fi ci mom te woruñu mu togal len añ ba nopi bok ak ñom añ ba
fuqaha yi dof parce que ñuy gi ci bir dara ji ni ko ci buccu koor la mu ne buccu koor la di yi go ali nak nay ganna lenta ikramu dhayf fadluhu ka fadli sawm xoolal loolu mawdo ni bul ko tawil muk tawil fahmi ndax kon dangay daanu ba noppi gaañ ñu bari dugal ko ci tawil ilhami rek la wax ak moom ba mu sañ ko moom rek ko dégg moo tax bu ca sore waaw jeexna du dëgg ñoom kenn xamul lu ñu doon bu ñetteel ba mooy li mu nekk xalili yu diin sagesse mawdo parce que njëkk na nekk Moussa wi yom bi nay def donc façon bi muy libéré ñi ko yaaka ci stratégie bi Moussa utilisé ba libéré banu Israël te Pharaon xamul nu mu démé Mawdo nonu la libéré ñi yaakaaroon yàlla ak yonent bi ci réew mi te tubaab yi nekk fi mu def fi ñetti zawiya ñu defe ni sa gëg si gi rek la te ka xitma ba ëpp na ba xëy sëbi ñi mu bëgg sëbi yëpp ba te kenn jamu ko xalili yu diini nag waaw te mooy fay de ba Ibrahim amoon ba diine bu nit mënee indi ci kanamam bu dul bu yàlla wàcce dana fexe ba nga yëg ni amul loolu légitimité te du la provoqué parce que am na koo xam ni doo ko wax ni ko li nga yor baaxul da ngay fexe ba génne résultat bu ëpp bosam قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار موم لا ديغ غورغي واخني موضو ما توباب دي مسنوكو سانت دارا بامو غانتا اني ني توباب دوكو واخ ديت nene boko waxe deed ci sa kaw la jëm nene buñ ko massan wax dara même bu ko dul def def nan waaw nene buñu togué ñom ba xolaat lañu ko waxon gis ni defuko dañuy gis hikma ba nek ci biir ñu delu ci ci mom ni ko nangam biñu la waxon kat dañ ko sétat waye gis ni li ak li moy taddu man nek mu ñaa ken xam ni ci mbax ku stratégie bob sagesse bob maturité bob ki la battre ñep wa so ko nek nak sunni yoni muhammadi wa rigueur ci doxal li fi yonenti bi bayyi